ñoo waat siyaarawaat jox leen seen wàccuwaay yéen ñëpp xam ngeen ne tey jii nag la Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote set setal mbale mu rëy mi ci réew mi fu waay man di nekk na xamal ne heure bu baax bi jot na Ndiaye Touba ngi nii fii ci Dakar fii fan la ñoo ngi parcelle Nord Foire gars yi leen Dakar de leen ma déglu professeur ñoo ngi Nord Foire Ndiaye Touba Oustaz Thiep waaw professeur a ngi nii ala 34 bi waaw fi leen ne maa ngi dëkk kon génn leen sama boy bi laa fi dëkkal kon na ñëpp génn heure bu baax bi jot na mi ngi nii dama ne Oustaz dama ne waaw yéen ñaar su ma leen gisee sama xel day dal ndeysaan ndax ñoo àndoon ci caravane bi wër Sénégal dem Daaru Musi ñu tiire ñu ay bal fetal heure bi waroon nañu fekk ci armeer yi ñu am rante ko ba jot ci nguur gi ñun ñett ñii bu ngeen ñu gisee ñu ànd rek Diomaye moo woote liggéey rek a ñuy génne ñëwuñu pour photo ñun photo wuñu mbumbayu bala Diomaye rang oto yi rafet yi nga war nag kuy bale du ko war Ndiaye kon gars yi jaa ngeen jëf tàmbali waat nañ ajo kii moo Ndiaye Touba kon heure bu baax bi jot na duñ papa yi mi Mamadou Diop de Croix kon mel na ne bu génnee kenn wut a desati ci kër yi président ñëpp la woo président ñëpp la woo Sénégal ñëpp la woo mais président nag oto yi mu war kuy bale du ko war oto yi ba demee ci màggal yeeg cérémonie yu mag yi 4x4 yi la waroon a jël yu soo yama maay lii rek génn bale président loolu def noonu la def de oto yi rafet la war oto yi rafet la war moom déguisement bi mu sol xamul kala Diomaye waaye yow daal moom nag déguisé wu nga yaa ngi nii moom daa liggéey léegi nag looy wax patriote yeeg Sénégal yi non gisaguma ko oto yi rek laa gis ay oto daal ko romb mu ne Diomaye wóor ko ay oto roog borom Ndiaye kon Diop Taïf looy wax man li muy wax mooy président Sénégal ñëpp la woo lii mu def nag yàlla ko santaane mooy set encore une fois lancé la boo xam ne nii wax nga élan de solidarité boo xam ne nii njëriñu Sénégal moo ci nekk ma ne li may wax mooy nañ ko approprier parce que ñun avant ñu jël pouvoir dañ ñoo xamee ci liggéey réew mi avant ñu jël pouvoir dañoo xam ci ne doon na soxla pour la patrie jor nañ pouvoir rek dañuy aar projet bi aar projet mooy lépp lu président bëgg ñu doon aja jaajëf njool bu Colobane Ndiaye Touba yaa ngi ci mbale bi yoo wax gars yi pour ñu jël xanaa kontaan bu rëy laa am parce que damaa ñëw fekk fi sunu papa Mamadou Diop de Croix kooku bu génnee rek ñëpp war nañoo génn maanaam ñuy lancé appel ñu ngi nekk fii Yoff ñu ngi nekk Yoff Nord Foire maanaam ñu ngi woo waa Yoff yëpp nañ génn essence yi ponkal yëpp a ngi fi waaw maman waaw looy wax gars yi pour ñu génn bon di wax rek ni comme le président de la république moom moo wootee kenn amatul droit toog parce que dañu ne dañu jóg pour defar réew mi te defar réew mi setal dëkk bi daf ci bokk setal dëkk bi njariñu réew mi la mais njariñu kenn ku si nekk ku yeewoo ci biir réew mi moom la parce que wér gu yaram da cee dépendre taaraayu dëkk bi da cee dépendre kon boog ñu ngi woo képp ku nga xamante ni yaa ngi yeewoo fii ci commune bu Yoff ñu ngi lay woo nga ñëw rejoindre ñu fii ci Nord Foire arrêt 34 bi commencé nañu gis nañ ni vraiment mbooloo mi ñëw nañu ñu ngi répondre massivement mais ñu ngi ñaan population bi génn parce que kat dañu bëgg mooy mu am une implication massive de la population du nekk affaire bu nga xamante ni dañuy wax ni le président moom moo woote moo war a liggéey dëkk bi ñu bàyyee ko ak moom le président boo ko falee da nga koy jàppale ci mission bi nga xamante ni moom la ko jox te jàppale bi fii lay tàmbalee kenn ku si nekk fexe ba sa buntu kër na set sa biir kër bu setee sa buntu kër na set na quartier bi set na zone bi yëpp set bu ko ñëpp defee yaakaar naa ne incha allahu taala Sénégal zéro déchet la ñuy wax loolu mooy suñu objectif kon patriote yi dégg ngeen ko gars yi tàmbali nañ liggéey bi tey ma ànd ak sécurité quoi mi ngi nii booy mu ma dara laal kaay gis nga ko nii élite patriote gis nga ko élite patriote ñu ngi ci Yoff arrêt 34 bi premier ministre 34 bi képp ku bëgg a ñëw ci liggéey bi ñu ngi fi gars yi patriote yëpp a ngi fi kon yéen ñi seetaan vidéo partagé leen ko ba Sénégal yëpp xam ne mbale mi tàmbali na fii ci Ndakaaru ak Sénégal ak li ko wër sama garde corps a ngi nii nag dara bu ma laal bu ma dara xoos say